del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'info. yàlla moo ko def dañ koy sante yàlla bu baax parce que loolu yombul foo dem rek nit ñi bëgg la loolu yàlla moo koy def ci nit kenn mënu ci dara. waaw kii Mame Ndiaye donc lu ngay laaj rek mooy sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Ndeye Ndiaye donc ba tey nga bàyyi sa yite yëpp ñëw teewal ko ci bésam bi sa diggante ak Ndeye Ndiaye lan la. waaw Ndeye Ndiaye moom dafa baax man li ma koy wax chaque jour rek moom moo ma jàpp moom moo tax ma jàpp ko comme ni ma jàppee daf may woo téléphone day dégganteeg man te nit ku baax la su coow amee wala dara daf may woo ne ma bul doxalee nii bul waxee nii ne ma ñun ñoo la jiitu ci nit ku siiw te ñun lu ne la ñuy dégg te doo ñu dégg ñuy tontu ma doon nit ku ko naw nit ku ko respecté parce que man nee naa leen ku ma yëgalul ku ma yëgul du ma la yëg te moom moo ma yëg ndax man maa njëkk a xewle mu bàyyi lépp lu mu jàppoon ñëw fekk ma Pikine kon tey moom bu xewlee nekk Thiès li may mën a def mooy di ko fay pour bàyyi lépp lu ma jàppoon ma ñëw ndax tey bëri naa programme yu bari mais dama ne il faut ma ñëwal Ndeye Ndiaye ndax nit ku baax la. d'accord mi ngi noonu li ñu def kon lu dul laajte li nga xamante ni moom mooy actualité ki nga xamante ni moom mooy Aïssatou Diop Fall wax na yow nga delloo ko sa problème ak Aïssatou Diop Fall lan la. non loolu moom duma ci débaawaat parce que wax naa ci li ma ci bëggoon a wax lépp parce que intéressé wu ma nit koo xam ni tekkiwul dara foo toog di ñu lay laaj ci moom ngay wax bu yàggee nit ñi dañ lay jépp mais wax ju yegg dafa ko ma Aïssatou Diop Fall nga ma laaj mu ne la nit ku tekkiwul dara du ma waxati ci moom parce que bu la nit ñi di dégg ngay wax ci moom chaque jour sax duñ la nawloo duñ la respecté te ñun ay quelqu'un lañ ci réew mi moom wayam rek dafa ñaaw. ah bon. kon dootuma waxati ay waxam mais nag duma ko may moom reewande gi muy toggee ci plateau di ma tudd te duma ko delloo ndax li ma ko wax sànq dafa leer mag mu réew day moytu xale bu xam. daa am loo ko xamal. moom xam nga xamalul nit ñi dara mais day toog di sosal nit ñi mais mag mu réew day moytu xale bu ko gën a réew. loolu rek laa am ci lu ma ci wax mais du ma ci débat di ci topp du ma ko may importance parce que amul importance. d'accord ba tey dañuy demaat ci bi nga xamante ne mooy sa jubóo bi yaa ki nga xamante ne moom Bébé Awa ñoo nga léegi sànq mi ngi doon wax ci yow vraiment lu rafet ak ki nga xamante moom mooy Zale Mbaye lu bari naa lan moo waral ngeen dem ba gàmm jubóo ko sama Sénégal coow dafa bari loolu aussi la ngeen ci waa àdduna amul solo te li ma waxoon rek laay waxaat koo mënta dóor ba yeew ko boo ko bàyyee du ko tee lekk du ko tee naan te comme ñun ñëpp benn lañ ku ci nekk sa ceeb bi sa ceeb li koy niinal du yow yee sa morooma la koy jox kon dañuy mën a ànd rek ñu ànd bu ñu mënta ànd ku ne wane ginnaaw ñuy sant yàlla di julli ci yonent bi rek di lu waa indi rek di nga ko fi fekk. lan moo tax Mame Ndiaye bu defee dara bëgg a bëggal Sénégalais yi à chaque fois retour yi muy dégg loolu tamit naka la lay def ba ci gàmmu gi aussi. déranger wu ma. Sénégal ñu fi bëgg bari wuñ moo tax bëggal leen du yomb. dan nga jàpp mooy loolu boo defee lu baax nga commencé di wax. ñi baax yor noppi garmi yor bëti garmi saa bu ñu gisee lu baax dañuy apprécier koo gis muy critiquer rek bégul kooku boo ko demee fekk seen kër boo ko bettee xamal ni bégul ku bégul doo bég ci internet bi ku bégul boo amee connexion sax doo bég kooku kenn mënu ko bégal. est-ce que nekkul yaa yëngal guerre bi tamit. ah loolu moom tamit. loolu moom jartalaaj. li fa xewoon gàmmu la. ñu gis soxna yi kenn muuru si ñenn ñi. est-ce que du loolu tamit loolu la Sénégalais yi xaw a jàpp ba ngeen di ñëw muuroo leen seen bopp wala li ngeen sol dafa xaw a doon tenue soirée te li fa xewoon gàmmu la. ma wax la tey benn affaire loo xam ne boo ko déggatee man mii maa la ko wax nit a ngi muuru te moo gën a yées ci àddina nit a ngi def bopp neen te moo gën a baax ci àddina yàllaa xam ki baax yàllaa xam ki bon bis yu mel noonu man kol laa teg sama kaw kol laa teg ci sama kaw mais sénégalais yi ñoo nekk nit ñoo xam ne mënoo wax a wax ba ñu bëgg ci àddina ba apprécier yow mi boo sañsee lépp li nga sañsee impact ñëpp ne rafet na dina am ñu critiquer loolu kenn mënu ci dara
mais léegi lan la ñu bëgg dañ lay critiquer yow buñ la critiquer mu leer la ni yow ci yoon bu baax nga nekk te voie bi nga nekk voie bu baax la neel maa tay challenge bi maa tay la maa tay la bu ñu réewee ba toog seen palaat toog seen téléphone yi di wax n'importe quoi da ngay réew yow ba tontu leen parce que réew mi foofu la toll réew mi kenn amatul kenn koy rus kenn amatul kenn looy wax parce que léegi kër sax boo ca duggee ñëpp yor téléphone papa yaay doom ñëpp seen téléphone lañu concentré wu kon tontu bi lenn dong la challenge bi maa tay am na solo loolu leer na merci beaucoup jërëjëf maam jërëjëf maam Rose lan la. Mame yaa xeere waay. yaa xeere. bàyyi ne toog nga ne xale ci ay pare ngeen naka mo yéen a ci jaar internat yaa ngi ak ngeen bébé tamal. amal la jàpp rek do ko def. amal la jàpp rek do ko def. waaw doo xaar ma nuyu xaar ma wax ak baay ba pare xaar ma wax ak baay ba pare mu mën a jël sama temps dawal fësé waaw. Rose lan la. Mame yaa xeere waay. yaa xeere. bàyyi ne toog nga ne xale ci ay pare ngeen naka mo yéen a ci jaar internat yaa ngi ak ngeen bébé tamal. amal la jàpp rek do ko def. amal la jàpp rek do ko def. waaw doo xaar ma nuyu xaar ma wax ak baay ba pare xaar ma wax ak baay ba pare mu mën a jël sama temps dawal fësé waaw. am doon loxo. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information